Bismillahirrahmanirrahim. lii mooy maqaama ñaar fukkeel ak ñeent ñu ko xatiiya. xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaay mu ne asart àndoon naag fidyatan benn kuréel fan bi xatiati rabia dëkk bu ñu xatiatu rabia fi ibaani rabia jamonoy loolu nga xam ne àll bi day naat ma ànd ak fiteen benn kuréel boo xam ni wujuhuhum seen kanam yi ab la ju moo gën a leer min anwaarihi tóori lolli wa axlaaqum seen jikko yi ab xaju moo gën a taaru min azhaarihi fleur lolli wa alfaazuhum seen kàddu yi arrax moo gën a sob min nasimi ashaarihi brise de mer njëlu lolli nga xam ne brise de mer bu jollee fu ne la xet bi dem, xet bu neex ngelawu géej bu neex bi. li bëgg a wax mooy ñoom kenn ku ne ma lañu compose ak yow mën a wax ak yow fa tali duma trouvé minhum ci ñoom maa loo xam ne yësri day xeebuloo ala rabi lolli azahir bi aji tóor kon li ma gis ñoom lépp lu rafet la. wa yox nii li ma gis ñoom dana doy an ranaati mazahir ci déglu kàdduy gitaar yi parce que la ñuy wax moo ko dàq. boo ko naa nekkoon nañ nag keroog bu ñuy dem te xaasam naa dañoo giñante woon ci suñ biir ala hifzil widaad yi ne nañu wattu fonk cofeel gu tax suñ diggante bu ko dara yàq. waaw wa xazaral istibdaad yi ñu tere beddeeku bu kenn beddeeku walaay ta faral bu mu wéetoo ahadun kenn bil tisaasin banneex wala yastasira bu mu ko jagoo bu mu ko xaakima wala bi razasin donte lu néew la na ko bokk ak ñëpp loolu lañ d'accord la. fa ajmax naa ñu dogu fi yemiñ ci benn bés boo xam ne sama yëkkatiku na daj na hoo xiinam kon asmaan si leer na war na ma daal di dooleeku xusnu hoo taaram wa xakama daal di atte moom bés bi ni mu neexe amul ngelaw amul poseur amul naaj bu tàng bil istibaahi ñu ne bis bi kat naan attaaye suba dina neex parce que jamono yu lool yi da ciy taw yu ndaw te day sedd attaaye heure boobu day neex ñun dem naa ne attaaye mus na xoo xiin bi climat bi moo atte ne naan attaaye suba teel yor boobu day neex ala an naltahiya ñun dañoo bëgg a dem noosi bil xuruj yi ne dañuy génn def benn sortie illa ba'dal muruj yi ci lenn ci tool yi am na tool yi naat foofu li nu sarriha pour ñu libérer a nawazira suñuy xool parce que ngay xool àll yu naat yooyu da lay dolli xel nga mën a settantal gis nga loo doon settantal boo demee ci àll yu naat yooyu jël sa settantal nga sànni ko di nga gën a am lu ëpp li nga amoon ci xalaat fi riyaad yi ci dër yi ak nawaadir yi nga xam ne ñoo naat wala soxla bu ko defee ñu daas alxawaatir suñuy xalaat bi saymil mawaatiri ci seentu niir yi taw xool ay niir yu xiin rek day dolli xel fa baras naa ñu génn wa nax nu ñu ne ko suhóor ñu mel ne weeri iddatan ci lim fukki waxambaane ak ñaar wa ka nadd maa nay juzaymata comme ñaar ñi daan bokk di jusumi ak naan seen attaaya nañ juboo woon noonu lañ juboo ma waddatan ci cofeel ñu bëggante ñu dem nag ilaa xadiqan ci benn jardin boo xam ni axasat jàpp na zuxrufuha taar bi jàpp na rafet na wata zeynan mu rafet wata nawat mu xeetu azahiru ay fleur am wata lawanat mu am ay couleur wa maanaa ñu yóbbu nag alkumaytu lii de ñoom ñoo doon naan loolu seen benn zi bu neex bu ñax kumaytu boo xam ne asamos boo ko naanee sax da ngay tàggoo sa sago ngir neex gi mu neex parce que kumaytu liñ ci xamoon benn façon ngelaw mu day rabe kenn mënu koo war mam ak yow de moo tax xam naa zi bu neex boobu ñu tudde ko kumaytu samos fas moo koy def bañ ko war bañ koo takk ak teg wa suxaatu yóbbaale ay serviteurs yu jigéen ak suba yoo xam ne dañoo leer comme ay jànq comme ay hôtesse c'est-à-dire ay hôtesse la ñu yóbbu pour ñu dañu servi xale yu jigéen la ñu yóbbaale kon ñoom dañ doon noos
wa saadi yóbbaale si benn orchestre orchestre lañ luwee de pour mu tëggal ñuy gars yi war bëgg nañoo noosi ali si chanteur boo xam ne yotri bu day kontaan loo a saami ak képp ku ko déglu moo gaayam yi wéy mu di ko noos loo wa yàqari muy berndeel ko la semaine bépp nopp may si lépp lu mu bëgg morceau boo bëgg sax buñ commandé mu tëggal ñu ko gars yi dañu noosi kon fala man ma ànd na binaa ba nga xam ne dal na ak ñun ne na tekk al jëlus jotaay bi toog gi ñu toog moo ne tekk dara yëngawul wa daar commencé wandeelu ali naa ñëw ci alkoosu kaas yi gars yi commencé sarwi ataaya bi dégg nga ak ji bu neex bi waxalal accès ali naa ci ñun zibrun benn lan kooñoor xool ñu tudde kooñoor zibr mooy liñ bëgg a wax mooy paabu ràgg daal moo ñëw ci ñun ci ñuy ay waxambaane lañ ànd ak suñu xale yi jigéen ali ma nga sol tiburon sagar yu xottee ko fa te jëm naahu ñu jëppi ko te jëxumal xiit yi comme ni jonga ma yi jëppee asiba paayu be jaaw yi leen di sàkku waxu arab la de ñoom ñoo wax loolu wajet naa ñu gis ni safo yow mi naa sunu sellu bés bi xat siba rax nañ ko parce que paa bi dañuy dérange illaa annahu teewul nag moom sàlla mu nuyoo ne taslima ahlil fahmi comme nuyoog boroom xam-xam wa jala sama toog yafudu di tayeti lata iman nasr yi ñu kaste wesar wa nasmi ak woy paa bi mokkal na boroom xam-xam ma ngay wax ay wax yoo xam ne ay woy la yenn yi wesar mu koy tari neex na quand même waaye ñun bëgguñ ko déglu wana nu ñu nan sa ñu ngëbu ñu sawer min in bisaati ci tàlli ngëm tàlli bu tàllee ñun ñu ngëbu waxin la wanan bari ñuy gaar sax di tay bisaati ngir lem tàllalam gi paa bi kooku arrêté wul day màmm comme que mag la nag tamit ngi wax xam-xam ñemewuñ nag ñun ñemewuñ la and xam naa ba yàgg rek daal di woy saa dinaa suñu chanteur bi orchestre lañ luyee de al moxari boo xam ne ko tumuranke ay woy la léeg-léeg gars yi chanteur dañ ko yemoo toppandoo may neexula toppandoo mu xarit naa mu sunu waykat bi al modri bi dañ xam day kontaan loo lan la wax mu ne ilama soadu bi orchestre bi tëggi mi ngi wax ak benn xale bu jigéen bu rafet naan ko ilama soadu laa tasilina habli wala tawina lii mimma ulaaxi ay waay ba kañ yow soad ilama soadu laa tasilina nanguloo jokk habli sama buumu relation ak yow wala tawina xanaa lii xanaa yërëmuma mimma ulaaxi li may tasel ci mettitu mbëggeel yërëm ma man sabartu alayki hatta iila sabri wa kaada tabluxu ruuxu talaaqi ndeysaan gaa yi tëgg musique mu ànd ak moom man sabartu alayki dama la muñ ba sonn hatta iila ba ñu not sabri sama muñ mënatuma muñ wa kaada xaw tuuti tabluxu àgg a ruuxu sama roogi taraaxi sama dénd baat yi man maa ngi damay moytuma dee wa haa anna qad azamtu ala intisaafin usaaqi fiihi qilli maa yusaaqi wa haa anna maa ngi nii qad azamtu dama décidé ala intisaafin maandute jéem a sellal mbëggeel gi maandu ci mbëggeel gi usaaqi bu ko defee may nandal fii ci mbëggeel gi xilli sama xarit maa yusaaqi lu tollal li ma nandal léegi daal lii mooy mën a am fa in waslan alaz bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun ka talaaxi fa in waslan bu fekkee continuer suñu relation alaz moo gën a neex bii ci suñu mbëggeel fa waslun nañ continuer relation bi wa in sarman bu fekkee dogoo moo gën fa sarmun nen dogoo ka talaaxi comme parce que golo xam bati doomam sonn na lisaan lii la wax xale bu jigéen bi gaa yi ngi tëgg musique bi xaala xaaris ibn xamam nee na fa stafham nañu laaj alxaabis ki doon foye bil masaani guitare bi li ma nasaba pourquoi muy nasab al wasla al awwal wasla bu njëkk bi war rafa mu daal di rafa asaani ñaareel bi nas bu mooy maska kaw rafu mooy maska lonk lu tax mu naan fa in waslan alazu bi fa waslan yàq nga grammaire bi rusuloo nga ñu cadre retenu ñun jël suñu chanteur yaakaar ne cadre nga ñëw di yàq ay grammaire naan fa in waslan alazu bi fa waslun
yaa ñu rusuloo fa aqsamu daal di giñ moom santéer bi turbati abo yi ci bàmmelu ñaari waajuram ne laxat nataxa jëfandikoo na bi ma grand-mère bi nga xam ne ixtaarahu tànn na ko Sibawayh nee na man dama jàng de kaadar laa de grand-mère bi ma wax noonu la de maa ko wax maa wax ni fa in waslan alazu bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun maa wax loolu grand-mère bi Sibawayh jàngale laa jëfandikoo fata saaba daal di teqale ko hina izin araul jami xalaatu mbooloo mi problème am na de parce que gars yi cadre lañ de fii taji wiis nas bi ñee daganal nasab gi war rafi ak rafa gi fa qaala daal di wax firqatu benn kuréel rafuhuma rafaa leen huwa asaab mooy njub neen dafa waroon a wax ne fa in waslun alazu bihi fa waslun loolu la waroon a wax waxaal daal di wax taayifatu benn kuréel ne laa yusudu dagan fiihimaa ci ñoom ñaar ilal intisaabu lu dul nasab dafa waroon a wax ne fa in waslan alazu bihi fa waslan wëstëb mu daal di jaxasoo al axir ci ñeneen ñi al jawaabu tontu ñeneen ñoom mënuñoo tontu wasaar daal di takk baynum seen diggante al istixaabu coow le ne kur wa zalika al waaqilu waaju paa boobu agsi woon jékki-jékko ne saraax ñëw te jépp ko bëgg mu dem yëpp leen ma ngay feeñal ibtisaama zi maarifati muuñu borom xam-xam waxul de wa illam yafu doon di tuddul bi binti safatin doomu tuñ mooy kàddu waxul de ñu ñuy werante ba sonn hatta iza sakanat ba ñu dem ba dal azamajëri coow la wa samata daal di noppi almas jóoru ki ñu doon naawal naan ko du ma sa morom wa zajër ka ko doon naawal sonn na ñëpp noppi xaala mun leen yaa xaw mi hey ana man unabbikum danaa leen solo danaa leen waxal bi tawilihi ni mu doon wa mays naa ràññetle saxiixal xawli wax ji wér min ali lii ci wax ji feebar innahu li wóor te wóor lay jus na dagan raful waslay nii rafa ñaari waslu yëpp dagan na xanaa yéen jàngu leen naxu fa in waslan alazu bihi fa waslan dagan na wa nasbuhuma mooy fa in waslan alazu bihi fa waslan dagan na wa raful waslayni innahu lay jus na dagan raful waslayni rafa ñaari waslu yi nee na seen santeer ba boo waxoon ni fa in waslun alazu bihi fa waslun baax na wa nasbuhuma seen nasab dagan na fa in waslan alazu bihi fa waslan dagan na waaw waxoon loolu dagan na de wal muxaayaratu soppi fil i'raabi baynuma seen diggante dagan na bu ko neexee mu ne fa in waslan alazu bihi fa waslun bu ko neexoon sax mu ne fa in waslun alazu bihi fa waslan yépp a dagan wa zalika loolu bi xasabi ixtilaaf al idmaar mi ngi dépendre ci wóoteeg lañ fa nëbbu wa taqdir al maxzuuf ak calculer lañ fa effacé fi hada al midmaar ci lef bi ci domaine bi xanaa yéen jàngu leen naxu xool leen arab day wax ni nit ki li mu jëf la ko yàlla y fay in kaana amaluhu xayran fa yujza xayran nga nasam ñaar yëpp wa in kaana fi amalihi xayrun fa jazaauhu xayrun nga rafaa ñaar yëpp wa in kaana amaluhu xayran fa jazaauhu xayrun nga nasab be rafaa bi wa in kaana fi amalihi xayrun fa yujza xayran ñu fay ko yiw nga rafaa bi nasab be loo ci wax baax na xaal xaaris nee na gars yi daa ko rinde farata daal di saaraan mel jëbaat ci mbooloo ma dañoo ñëg ifraatun ak jég dayo fi mu maaraati ci waranteeg moom ñun kon dàqu ñoo jàng
cooli ne kor wala xiraatun ak dugg ilaa ma baaraati ci jongante ak moom fa xaal man la bon amma iza daawtum comme que da ngeen di woote nazali ñaari jàmbaar yi daje ci xare kenn ku ne wàccal face à face maa yow ñu ëffal ñu arab noonu lay xeexe arab di ñëw rek songoo de ka gën a wóolu boppam ca mbooloo mi ka gën a wóolu boppam soldaar dañuy wàcc ci géew bi ñu seetaan leen loolu ngeen woote wata labatu ngeen poñeente li ne daal pour concours da ngeen di war ne da ngeen am xam-xam waaw yéen fa maa kalimatun ma laaj leen ana ban baat yi moom mooy baat bi nga xam ne in situ bu leen neexee xarful mu nekk benn araf max boobu bu ñëpp bëgg waaw aw ismun wala mu nekk tur lima ci loo xam ne fii nekk na ci xarfun ween xaloomul bu ñuy rat benn baatu arab mu nekk kàddu bu neex ñëpp ko bëgg a dégg ba pare mu nekk lu ñuy rat am meew lan la da ngeen a jàng ba nekk ay cadre xaaris nee ñu xoolante gaa yi xamuñu ko nak mooy naam ji firi waaw mooy firi juru kër di xar bi ñuy rat ak nag bi gileem bi surtout anaam mu faral bi naam la naam mooy firi juru kër moom la ñuy tëbaskee moom la ñuy rate sow ba pare yow naa la ma la diggee ni ma jox naa man la naam doo kontaan loolu la gaa yi xamul woon ndeysaan man leen bon waaw léegi yéen wa ayu ismu ana ban ismu mooy bi nga xam ne yetta radu day baagante bay na fardin ñenn ñi ne mufrad la xaasimun bu dogu amul jamu wa jami ñenn ñi ne jamu la mu laasimun bu toqoog jamu amul mufrad benn baat ñi ne jamu la te nekk ci dëgg ñi ne mufrad la nekk ci dëgg ban baat la gaa yi xoolante ay waay xool sirwaalu jifri ab pantalon sirwaalun nga ne sarawilu day firi benn pantalon demal ci laxdari nga xool wayukur def na sib watukur asalaatu ala sarawili ci ab pantalon bu fekkee tegoo dara sa kaw abaye dañ ko sib ñu muy marqué say cër pourtant fu benn pantalon lay firi te tëgg ba jamu la loolu gaa yi xamul ndakante fa'ailu am na baat yoo xam day nekk mufrad nekk jamu tëgg bi de jamu la mais ndaka baat bi mufrad la loolu gaa yi xamul woon ndaka mooy sarawil ji firi ab pantalon aywa gaa yi xamuñ ko mun leen waaw yéen ma laaj leen kon léegi wa ayatu ha in ana ban taa xam nga taa dañ ko yëgal ci baat boo xam ne isal taxaxat bu yéegee ci baat amaate day dindi asiqala diisaay ba baat ba diisoon wa at laxat mu libéré al moo taxal ka ñu jëngoon ne ko doo dem gaa yi luy loolu ndakante gaa yi xamuñu ko mooy taaw marbot bee gis nga isman xoos dégg nga boo ne addaa'i wala nga ne alxaadi addaa'i arraami addaa'i koy woote isman xoos la boo ko rafaayo du feeñ boo ko jaree du feeñ bu nekkee nàkkari ñu dagg mujj ga tanwin la ko jiitu waaye boo ci doole woon taa rek ne xaadiyatun dina rafaa mu feeñ mu jar mu feeñ te bu nekkee nàkkari kenn du ko dagg parce que taawee dindi diisaay ba gaa yi xamuñu ko nekkee taa boobu encore fa'ailu nekk na maalayen sërif kenn du ko tanwin kenn du ko jar ay waa dugal ci taa nga xool fa'ailu malaikatun yow masa jidoo ngi ni kenn du ko tanwin kenn du ko jar mais boo tëgg bu tolloog fa'il malaikatun day tanwin day jar nekkatul maalayen sërif am na liberté bu ko neexee dem yoonam asatizatun talamizatun malaikatun taabi la gaa yi xamul woon nga xam ne boo ko dugalee ci isman xoos diisaay ba deñ boo ko dugalee ci maalayen sarif fa'ailu diisaay ba deñ nekkatul maalayen sarif am na liberté nes gaa yi xamuñ ko ndeysaan mu leen waaw yéen ma laaj leen wa ayna tadxul fan lay dugg as siinu siin fa ta'zulu mu folli al aamil ba
min xayri antu jaamale saa mu rafetal mais yow boo nee bàyyi lii kay war ngaa wax jàppal ci lii ah siin bi moom dugg na ci baat bi yàqal na ko pare joxu ko dara gars yi xool xamuñ ndeysaan xam nga an na sa mu daari ñen de fee gis na an sa yàkkoonu min ko marda an sa yàkkoonu siin ba de nee nañ moo ci dugg tax mu yàqal an ba liggéeyoo dara waaw ku bëggee weddi nag siin bi yàqalu ko waxal ko moo ko yàqal ndeysaan gars yi xamuñu ko daal ñoom an moom fu mu dugg day na sab rek xamuñ sax lu fa siin ba wëti aywa gars yi ndeysaan gars yi xamuñu ko mun leen waaw yéen ma laaj leen benn affaire wa ma man soobun ana lan mooy li ñuy nasab abadan toujours ala zarf ci zarfu makaan ak zarfu zaman mooy tegtal place wala temps dañ koy nasab taxta fawxa yépp waraa yawma léegi nag zarfu yooyu am na foo xam ne mën nañoo nekk sax mubtad mën nañoo nekk xabar mën nañoo nekk jaar majuróor nga jox leen beneen atte waaye ban mooy nga xam dañ ko nasab toujours ci zarfu ban baat la ci zarfu amoo droit def ko lu dul zarfu laa yeq fu doo mënu koo jar si waa xarfin boo def ba koy jar sañoo ko def mu daafu ilayhi sañoo ko jar ci lu naat mu jar léegi araf rek moo ko mën a jar kan la gaa yi xamuñ ko mooy baatu inda ndeysaan inda du nekk mu mënoo koo rafa naan mu tàdd la mënoo koo nasab naan ma fool la boo demee ba di ko jar min kese ko mën a jar wala kaana min indi gayrillaahi gaa yi xamuñ loolu ndeysaan mu ne waaw yéen wa ayu mudaaf ana ban mudaaf axalla mooy yàq min xoral idaafati buumu la mu laafoon bi orwatin ci buumu boppam waxtala fa daal di wóote xokkumoo attem bay na masaan ci diggante ngoon wa xëdwat ak suba luy loolu gaa yi xamuñu ko mudaafu ilayhi de daan jar day jar mudaafu ilayhi de ladun toujours mudaaf lay doon ànd ak mudaafu ilayhi ladun toujours mudaaf ànd ak mudaafu ilayhi léegi nag bu jaree masa jifiri ngoon ñu ne ladun masa in bu jaree xudwatin jifiri suba amoo droit naan ladun xudwataan ngay wax bés boo ne ladun xudwatin li nga wax du arab lañ lay wax mu leen xanaa yéen jàngu leen nee nañoo xoolante mu leen waaw yéen wamal aamil an ban aamil alis mooy bi nga xam ne yettasul day jokkoo aaxaroo mujj gi bi awali ci commencement ba waaye amalu muy liggéey ma ak so buñ ko jettee contraire lam doon liggéey la liggéey misla amali comme lam doon liggéey gars yi xoolante ay waay mooy yaawu ni daa yaa Suleymaanu yaa waladu yaa la nga alif boo ko jettee na ay bu nay ay waladu day woote waat ba léegi rek ndeysaan loolu gars yi xamul woon mun leen waaye man laaj leen benn affaire kon léegi waaw wa ayu aamilin ana ban aamil ci naxu naib moom imaam la de mais naibu hoo naib bi koy wuutu bu ñëwul mu jiite julli arhabu minhu moo ko gën a yaatule wakran kër imaam bi day naib bee ko gën a yaatule kër wa azamu gën koo màggale makar na ay pexe lu ñu lijjanti ci naib li ñuy def imaam bi moom kenn faaliwu ko bari li ci gën a garaaw mooy wa aksaru lillahi taala yàlla moom la gën a tudd wa aksaru moo gën a bari lillahi ci yàlla taala zikran ci tuur yàlla day naib lay tudd yàlla tudd sax imaam ba gaa yu xoolante xamuñu ko ay waay mooy waaw xasam waaw ngiñ ndeysaan xoolal fiilu ngiñ ba kenn du ko tudd wal fajiri giñ naa ci fajiri wa tiini giñ naa ko ci tiin wa tóor giñ naa ko ci tóor rek ngay dégg waaye doo mës a tudd fiil ba fiilu ngiñ ba ndeysaan waaw ba rek wóotu na ko ba pare kenn du ko tudd ëpp koy pexee yàlla sax moom lay jëfandikoo bàyyi ngiñ ba dégg nga waaye mu ne wa ay mawtinin ana ban dëkk dëkk boo fa demee talbus day sol azukuraanu góor ñi baraaqi andi suwaani ay folaari jigéen warta burus daal di génn rabaatul hijaali borom lam yi tànk yu rafet yooyu jigéen ñi bi ama imi rijaali sol kaalay góor ñi dëkk boo xam ne boo fa demee
ci naxu de jigéen ñi dañuy watu nel góor ña musuuru fan la gaa yi xoolante xamuñu ko naka mooy buntu adat lim day góor daawul am taa boo bëggee wax jullit bu góor neel muslimun jullit bu jigéen neel muslimatun lépp looy waxal góor bu dee jigéen nga def ca taa ba ma des buntu lim boo fa demee góor ñi ñooy am taa jigéen ñi duñu am taa salaasatu rijaalin la ñuy wax fee ñu ne salaasu niswatin jigéen ñi duñu am taa de góor ñaay am taa de ci buntu lim de gaa yi xamuñoo loolu ndeysaan mun leen waaye yéen wa ay di yejib fan lay waree xifsul maraati bi wattu garaat yi alal madro bi ki ñu dóor muy mafool wa daar bi ko dóor di fa'il bu la neexee jiital fa'il te mooy yoon bu la neexee mujje mafool bu la neexee nga jël mafool jiital ko bu la neexee mujje fa'il bu la neexee sax nga jël mafool jiital ko mu jiitu fil bak fa'il bi yëpp dagan na ci naxu waaye am na foo xam ne boo fa demee amul droit def loolu de kay fa'il na jiitu kay mafool na ca topp fan la ndeysaan gaa yi xamuñ ko gis nga ba fa'il nekkee amee yaw mutakalim mafool am yaw mutakalim jiitalal fa'il bu nekk ay ism maqsuur nga xam du feeñ jiitalal fa'il amul droit jiital mafool gaa yi xamuñu woon leen ndeysaan mun leen waaw yéen wama ismun ana ban ism mooy ba nga xam laa yorofu kenn du ko xam illa bi istidaafati kalimatin ni loolu dangaa jël yeneen ñaari baat ñëw dolli ko ci awal ixtisaar wala nga yam min hu ca baat ba ala xarfa ni ñaari araf rek waaw loolu doy na waar di baatu araba ngi nii nga war cee dolli yeneen ñaari baat wax ja door a jeex wala awaa nga ci jéem a dolli baat ba nga dagg ko ci digg ba wàññi genn wàll gi mu doy ba pare mun leen wa fii watihi al awal nekk na ci tërlin bu njëkk bi iltizaamun ak taqoo dañoo taqoo duñ tàggoo wa fii saani nekk na ci ñaareel ba ilzaamun ak waral nga war koo def ki di leeral na leen ba sonn gaa yi xamuñu ko mooy mahma ismu sart la ci ñene mahma ismu la ñene arafu sart ci ñene mahma araf la ñaar yëpp mën na ko nekk ina ngi ni inu sart arafu sart la man di ismu sart mahma ci la bokk ismu sart la te mahma fiig indi woo fiilu sart bi ak jawaabu sart ba wax ja day yàq du mat bu la neexee nga dagg ko mahma bi au lieu que nga di àggale yàq ba di ko wutali fiilu sart ak jawaabu sart nga dagg ko ne ma firi waa ji wax nga ne ma noppil mu noppi gaa yi xanaa ñoom gaa yi jànguñ li lépp gaa yi xamuñu ko mun leen waaw yéen wama wasul am na benn sifa benn ismu fayil isa urdifa buñ ca doolee bi noonu ak noon de noon kese de naqasa moo wàññeeku saahibahu boroom fel uyooni ci bët yi wa xubi bu ñu xayma ko bi dooni ci lu yées wa xaraja mu génn mina zamooni bokkutul ci patron yi wa taarad mu yóbbe boppam li xoone ak doye di loolu doy na waar gars yi xoolante mais mooy day fu ji fir gan day fu ji fir gan xool gan nañ ko fonke boo ci doolee no ne day fanun xam nga lu muy firi mooy puruñ bi nga xam ne mooy ànd ak gañe di leen attaayal di leen sàmmal seeni xar di leen raxase seeni bool di leen wutale ndox ñuy jàpp xool ko ne kooku dañ ko ñàkkale fay de noonu nga doolee ko ci baat ba moo tax loolu dal ko mu ne xanaa yéen jàngu leen arab yi jàngu leen baatu dayfun ak dayfanun gaa yi xoolante mu leen fa haasihi lii sinta asrata kalimatan la sinta asrata masalatan fukki masala la ak ñaar wifqa adadikum tolloog seen lim xam ngeen fukki waxambaane ngeen ak ñaar ànd seen xale yu jigéen ñu ne waaw mu ne wa zinata la adadikum mi ngi tolloog seen xuloo nekk kàddu yu ñaaw yi ko gaa yi doon wax mi ngi doon compté fukki ak ñaar la wala zittum rek zit naa bu ngeen doolee ñu doole wa in xottum bu ngeen defaatee rek ot naa ñu defaat aywa mu ngi noonu xaal al muxbir ki solo bi haasil xikaayati nett bi mooy xaaris nee na fu war a daal di agsi ali naa ci ñun daal di dikk
ci ñun min ahaaji ci caxam ya allaati ya nga xam ne xëlut tiital nañu la mën xëlal ba mu dotee ko comme taw ensene dotee ko tiital nañ maa loo xam ne xaaral gëlëm na la xoo ngir moom al afkar xalaat yi waa xaaral ñu jël mbir xalaat yi mënatu ñoo jur dara ñu koy dañoo jaaxle léegi nag fala ma ajis na bam ñu lottalee lan moo ñu lottal al aw mu feey fii baxri ci géejam nga waxin la wastaslama daal di jébulu te maa imana suñuy gàllaaj ñu daal di jébulu li sihrihi njibaram nga àddina la ñu jàddee min istisqaali ru'yati lahu diis lu gën diis lu woon gis ko parce que dañoo dérangé woon gis ko dañoo sonaloon nee na diis lu woon gis ko ci lañ jógee ila istinzali riwayata anhu jëm ji kay jéem a sakkoo wàcce xam-xamam pour ñu jëriñu ci kay alors wa min baxi tabarrumi bihi ak jóge ci mbewteg tiiñal ko ñu ngi bëggoon tiiñal pour mu dem gedd dem waaye ñu jóge ci loola ila ibtiga ta'allum minhu jëm ci jéem a sàkku xam-xam ci moom parce que bu ñëpp xam-xam de fa qaala mu ne ñu wala si gën naa ci boor ba nga xam nazala moo wàcc an naxwu fil kalaami ci wax manzilatal melih comme wàcc waayu xorom fii taami ci ñam nee na naxwu grammaire arab ci naxwu ci xam-xam mi ngi mel ni xorom ci ñam gis nga boo doon gan dem gane si ndeysaan ñi nga dem ñu dugal ndugg mu rafet te marché am na jën indi la ndugg mi ma fas yéene laa toggal ceebu jën bu neex nag sama xaritu jëkkër bi ndaw si wax la loolu de waaye suñ problème de lenn la sëñ bi ñu nga wax mu ne dëkk bi xorom moo fi amul xorom xam ne dëkk bi amul xorom de xorom de moo fi amul ndeysaan yow mi nar a aj yaa ngi commencé tiit mu togg añ bi ba ñëw taajala raxasu mi tëj bool bi ñu ne bismillah nga ubbi sa fit baa ngi commencé mas parce que xam nga lii nga nar lekk amul xorom nga raxasu daal di yoor daal di sex yëg ni li nga sex nii amul xorom nga commencé taqamte ko sàq bi yëg ni li ngay sàq mi amul xorom bi nga koy wanaasu di nga yëg ni li ngay wanaasu amul xorom bi nga lekkee di ko géex yëg ne lii ngay géex amul xorom xam-xam bu amul naxwu noonu la mel nee na yàlla mi def loolu naxwu ba pare nag waxaji wa mu daal di koy yiir làq ko at ba saa iri dégg nga toxaami ci gis-gisu way dof yi ñu gàtt xel yéen de laa àndal tugum du ma leen may maraman càkku def li ngeen bëgg nii du ma leen ko defal wala safitu lakum du ma leen saafaraal xaraama naqar awtu xawi la nii loolu dama may ku lu yedin loxo bu nekk kulun kenn ku nekk kullu yedin dama may kullu yedin loxo bu nekk il faut nit loxo mu ne dina yëkkati jox ma ci alalam ma door wax ak yéen wa yaxtasin daal di ma jagleel kulun kenn ku nekk minkum ci yéen bi yedin xéewal xéewal yi ngeen am na ngeen ma ci jox ay borom xaalis lañ waaye neen fa la yëpp xa desul fi jamaat ci mbooloo ma ilaa man kudul koo xam ne as ana toroxlu na nangu na amatu na li xokmi ci atteem wa nabasa ili kenn ku ne jox ko xob ata kumihi lépp lu mu dencoon ci poosam ga ay ñuqi poos li ñu yoroon jox ko parce que ñun yëg nañ ni amuñu xam-xam ndekente li ñu nekk ay cadre yëpp ay nekk intellectuel ànd suñu xale jigéen naan dañuy noo seey ndeke lu bari nekk dese nañ ko xamaguñ ko xamuñ ko nañ xam na luñ manqué ndeysaan te bu demee ñu dem ilaa yow mi diine lii duñ ko xam nii mu ñu dem fenn naan am nañ xam-xam parce que gis nañ li ñu réere ñun léegi nag farama xasal ba mu amee taxte wika ihi lu dem ba àgg ca ron takkunam nga mbuus bañ ko defal xaalis bi dem na ba ca ron takkun nga kon fees na adrama la taali nag soalete zakkayi gilint ñawam nga ak rëy xel mi lépp la tekki fa kas bu daal di muri xëy na isin jamono booba an asrar alxaasi secret ca xam ya dañu firil baat yëpp wa bada ijaasi ak wa yéemee lottalam ya
maa loo xam ne jalaa feeñe na xoose na bii ca pir moomee sad al azhan xomaagu xel yi wa jalaa mu daal di koy feeñal matlaxu ak fenkam bi nóoral burhaan ci leeru preuve benn bu ne wax na lu tax mu tekki loolu xaala raawi ki solo nee na fa him naa ñu gëlëm xiina fa him naa ba ñu comprendre waajib naa ñu yéemu ujib naa ba ñu tontoo wa nedim naa ñu réccu alaamaa ngir la nga xam ne nat da foñ ne min naa bàyyi ko ci ñun jëf ji ñaaw ji ñu def ak kàddu yu bon yee réccu nañ isaan wa axas naa ñu daal di commencé nag naxtasuru ili di ko baalu àq ixtisaaral ak yaasi comme baalu àq ñu muus ñi ku muus kat boo tooñee da ngay baalu àq de wa noorida ali ñu koy proposé irtida al kaas yi pour mu ñëw naan si suñ zi bi ñoo ko tudde zi rek pour suturaaleel waaye ñoom la ñu yoroon du zi de si ñu tudd ko kumayt kay moom dafa garaaw jàppal ne whisky la whisky moom la ñu yóbbaale woon waaye kon moom des nañ de ñoom ragaluñu yàlla de ak seen alal joojee seen cadre seen xam-xam moo tax ñu ñemee loolu nee na ñooy voilà ñu daal ko nekk pour mu nàmp kaas bi nag la nekk ci kaas bi nag du zi ñoo sutura rek na zi lañ yor fa qaala mu ne leen ma rabun la intérêt la xa fa wax du ay may de man ngeen bëgg a neexal bu masarabun naan la goo xam ne lam yëpp xa des loxo pour moom indi pour man xalaawatu benn neex même bu ma ko doon naan du neex bu fekkoon doon naan lii ngeen di naan ba di ko naan sax du neex heureusement du ma ko sax naan fa at laa ñu yàggal mu raawadatoo sàkku pour mu naan wala nañu toftale mu aawadatoo baamtu ko rek baamtu kaay naan yi lii seer la waaye ñoo ko jënd suñu xaalis lew nañu fa samaxa mu réylu bi an fii ci bakkanam fa salafa mu jombale bi an fi bakkanam salafa mu daal di réylu ci bakkan salafa ngir jombale boppam naan lee ñuy naan lee wana amu sore bi jaani bi ci côté ana far ngir jomba toog ak ñun xoola dafa jóg sax dem toog ne le sori ñu ba mu toogee ne ba an sada mu woyee nee na nahaane saybu xama fihi afraahi fa kayfa ajmau bayna raahi wa raahi nahaane tere na ma a saybu sama bejaaw bi ama lépp loo xam ni fii nekk na ci afraahi sama mbewte xanaa xam ne farax mbewte la laa tafrax inna allah laa yuhibbul farihiina kontaan ba xamatoo li dagan ci yow ak li la aram ci yow li nga war a def ak li la xamatoo ko fa kay fa aj ma naka lay boolee bayna raahi diggante sama tenq bu sell bii nga xam ne ay kurus laa ci téye ak i kaamil wa raahi ak sàngara ndek sàngara lañ doon naan ñoom wa hal yajuusu istibaahi min mu'attaqatin wa qad anaara masibu rasi isbaahi wa qad yajuusu est-ce que dagan na istibaahi may naan sàngara suba teel ñoom ñoo ko fonk ma naan sàngara suba teel min mu'attaqatin sàngara bu ñu piiral nga xam ne kenn raxu ko wa qad anaara fekk leeral na masibu rasi sama béjjaaw bopp bi isbaahi sama leeraayu jaamu yàlla xanaa xam leeraayu béjjaaw day leeru jaamu yàlla ngeen bëgg maa naan loolu alaytu laa xaamarat nil xamru ma aliqat ruuhi bi jismi wa alfaazi bi ifsaahi alaytu man giñoon naa ci yàlla ne laa xaamarat ni dootuma muur alxamru sàngara ma aliqat feeg aju na sàngara day muur xel moo tax ñu tudd ko xamru feeg aju na ruuhi sama ruu bi jismi ci sama yaram wa alfaasi samay kaddu bi ifsaahi sama tudd ma mën a tudd ñepp tudd benn kaddu dootuma ko naan sama dund wala tasat lii bi kaasaati sulaafi yadun wala ajaltu qidaahi bayna axdaahi wala iktasat lii dootuma woddee yadun benn loxo bi kaasaati sulaafi kaasa sàngara wala ajaltu dootuma wëndeel qidaahi sama pion bayna axdaahi ci diggante kaas yi fa gaa yi tag seen kaas naan dañuy damee te fa seeni kaas bokkuma ci de wala saraftu ila sirfin musasaatin hëmmi
wala roxtu murtaahan ila raahi wala saraf dootuma wëlbati xëmmi sama yitte ila sirfin jëm ci sàngara mu saal bu tem-temi nee naan sàngara bi dafa foor moo xam foor na wala foorul xalaatuma ko wala roxtu dootuma gont murtaahan di aji kontaan ila raahi jëm fu ñu naane sàngara wala nazamtu ala masmolatin abadan samli wala xtartu nadmanin siwa saahi wala nazam dootuma organisé samli sama mbooloo ala masmolatin fu ñu naane sàngara abadan mukk wala ixtar dootuma tànn nadmanan ku may toogal di naan siwa saahi kudul ku wuri koo xam ne lu mel ni attaaye daal dinaa ko naan nga xam du la mandil mahal masibu mirahi hina qatta ala rasi fa abghid bihi min katibin maahi maha farna almasibu be jaaw bi mirahi sama kontante mbewte jeex na sa fini talatuma ko hina qatta kar bu mu rëddee ala rasi sama bopp bi moom be jaaw fa abghid bihi aka garaaw nu mo bañe ko naan sàngara moom be jaaw an katibin min katibin aji rëdd jee maahi ka effacé ne moo rëdd moo effacé bañ na sàngara wallaha yalha ala jarril inaana ila mëlhën fa suxqan lahu min laahin laahi wallaha mu daal feeñ moom be jaaw yalha di ma yedd moo ko defoon ma yedd ma de ala jari ci diri gu ma diri al inaana sama berdong ila mëlhën jëm ci bois de nuit fañ koy naane fa soxan aka garaaw nu muy jëppee fa soxan la ak garaaw lu muy jëppee kay dem ci bois de nuit min laahin moom ma feeñ mee di bejaaw laahin kay di yaddaati ne ak garaaw lu mu ko bañee xanaa xama ne walaw lahuutu wa fawdi saibun la xaba baynal masabih min gassaana misbaahi gis na walaw lahuutu bu ma ne moo naan damay noos fawdi fekk sama kaaba bi saibun mi ngi bejaaw la xabaa koon fay misbaahi sama lamp bañal ma saaf bi ci diggante lamp yi mel gassaan ci giir gassaan nga ma bokk dootuma fa tekkeeti dara ñoom na qawmun sajaayahumu tawxiiru dayfihimu wa saybu dayfun lahu tawxiiru ya saahi qawmun ay nit lañ yoo xam ni sajaayahum seeni jikko tawxiiru dayfihim mooy respecté seeni gan wa saybu te bejaaw dayfun gan la boo xam ni la huwa mérité woon a tawxiiru respect de yaa saahi yéen sama gaay yi suma innahu insaaba mu jékki-jékki rek yolleeku ne bërit jóg insiyaabal ay mi kem yolleeku jaanu ñàngoor waaj fal mu cal dem it fal xam comme calu niir fa alimtu mu wóor ma ne annahu waa ji kii siraaju sëroj la ki lamp sëroj bi la abu zeydin la xam-xam bi technique yi ki moom la ma xamewutuma ko woon wa badrul adabi ki mooy weeru xam-xam ba ali si weeru bi nga xam ne itab day traversé al bureau orbite yi wakkaan nekkoon naa xusaara naa suñu mujj a taxaruqa naqar li bu at yi ngir sori am sori dem na wata farox ak teqale ko min baadihi ginnaawam ba mu demee kay lañ laal suñu basang nee na ba ñu ñibbi sax kenn ko ne xale bu jigéen ba nga àndaloon àndatu leen noonu lañ ta jóg ñibbi waaw